war nañu xam itam kooku mooy kan, parce que taarix dafay tax nga xam yow yaay kan ak yaay lan ak la war a def. Moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax yenent bi ca jeexlu buur ne ma danaa la netti ni xisaab gaa yi fi jaaroon pour sa xol mën cee dalee. Taarix nag lu am solo la ci nit, parce que nit bu xamul moom fan la bokk ba yore boppam mën naa def loo xamante ni du ko doon jaar du ko doon jaar. Imam Kabir Bari saaybal fu yodaate rabbaani yàlla yàlla dooli leeram ca bar saq ba li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mi nga wax ne innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ay pël fuuta lañ, ñi nga dëkk ca Guinée Conakry. Bu dee ne jàng nañ fanu Imam Kabir Bari, moom ni ko ñëpp xamee baayam mi ngi tuddoon Aïssa Bari. Aïssa Bari moom baayam mi ngi tuddoon Gilaay Bari. Gilaay Bari baayam mi ngi tuddoon Babacar Bari. Babacar Bari baayam mi ngi tuddoon Ibrahima Bari. Ibrahima Bari baayam mi ngi tuddoon Omar Bari. Omar Bari boobu nag moo nekkoon ci dëkk ci fu ñuy wax Timbi ca Dalaba ci Guinée Conakry, nekkoon fa kilifa koo xamante ni jamono yooya liy tund Dalaba yépp moom la ñuy déglu ci diina. Mooy jàngalekatu diina boo xam ne ak jàngalekatu tasawuf boo xam ne bu ñu xamoon la. Li may wax ñii mu nga aw ci ay 1700 nangam. Bi nga xam ne tubaab yi nga xam ne ñoo doon coloniser Afrique ñëw nañ te gis nañ ne Dalaba duñ ci mën a jot lu ñu génnee fi góor gii ñu fas yéene xeex ak moom comme niñ doon def ak sëñ Touba ba jëlee ko fi. Léegi nag moom gis na ne pour mu xeex ak tubaab yi li ci yàqu moo ëpp li ci jage, ndax doomi soxna yu bëri danañ ci dee. Mu daal di génnee foofu ci Dalaba dem fu ñuy wax Bajara ba muy dem mu yóbbaale doomam boobu ñuy wax Ibrahim. Yàlla dogal na bi mu demee Dalaba bi mu demee Bajara def na fa diir bu yàgg mu faatu. Ba mu faatoo doomam jooju de Ibrahima daf faa jógee ko delluwut Dalaba waaye dafa ñëw Casamance fii fi ñuy wax Wilingala. Foofu mu def fa ab diit yàlla dogal mu jógee koo fa ñëw fu ñuy wax Rip fii ci Nioro Rip. Bi mu ñëwee ci Rip foofu moom Ibrahima moo ñëw foofu nga xam ne maam yi ñetteel la ci Imam Kabir Bari. Mu am fa doom doom joom yi ñu koy wax Babacar. Babacar sañki dafa dëkk dëkk ba mu ngi ci diggante Kër Mabba Diakhou ak fu ñu wax Panne Abdoulaye ci nit ñi ko bindalee ci taarix waaw. Léegi mu nekk foofu bi jamono moom it sañki na foofu dëkk moom Babacar moom. Gannaaw gi la dégg ne Mabba Diakhou dafay ñëw fii ci Wëligara. Bi mu ñëwee wéli ngala nag may nañ ko fi soxna soo xam ne ñu ngi koy tuddee Mayrem Siri. Mayrem moomu nag moo am ak moom doom bi ñu tuddee Gilaay. Waaye bi fi Mabba Diakhou ñëwee fii la Mabba Diakhou yëgee ne Cheikh Oumar Fouti ñëw na Kaba Koto. Léegi mu jógee fii moom Mabba Diakhou xànda mokka mu ñëw Handala Buri ak Zamba ñi dem Kaba Koto seeti Cheikh Oumar Fouti
def nañ fa juróom ñaari fan. Cheikh Omar Fouti mi nga daloon ci kër góor gu ñuy wax maanaam góor gi buse te mbokkam way juru Sëriñ Touba. Léegi Mama Diofu bi mu ñëwee lan la wax góor gi mooy Cheikh Omar Fouti dafa ne ko ñaari mbir moo nekk ci sama xel ma bëgg ku ma ci dimbale mooy jihaat ak Hadji Mack. Cheikh Omar Fouti ne ko banka sa loxo yi fekk loxo yi dara nekkul ci mu ne ko banka sa loxo yi mu banka loxo yi Cheikh Omar Fouti def ñaan ne ko tàllalal mu tàllal ñu gis ci doomu fetal. Mu ne ko jihaat de mën naa nekk ci kaw suñu la ñaanalee waaye nag xaj moom bul ko def bu ko sa doom def. léegi ca la jël góor gi ñëw Babacar pour mu xajali ko. léegi bi mu ko ajalee ba mu demee ba ajja pare ba mu ñëw ba fu ñuy wax Niger ci réew mu ñu maanaam gox bu ñuy wax Niamey fala ko feebar feeñoo boo xamante ne amatul yaakaar ne moom dana dund mu bind leetar mu ñëw ci Mama Diofu waaye leetar ba sori na di lu ko indi. mag ñi dañoo amoon loo xam ne soo ko bindee ci leetar su la neexee mu jëlee ko fii ci wéli nga na fii jëm Arabie Saoudite loxo ak loxo waaye danaa bokk na ci yooya nga bind Mahrouful Karak yi ci ay xaraf xaraf doo ko jokkale. leetar boo ko bind Amar Soukay ne wax na leetar boo ko bind fuñ ko teg ci loxo mu yóbbu. léegi nee naa la kon dem na foofa foofa la faatoo moom góor googu di Ababacar waaye leetar bi Mama Diofu jot na ci bi nga xamee ne faatu na Mama Diofu moo mujj Mama Diofu moo mujj soxna soole waaye kon da nga xam ne gilaay fa nga fa. gilaay nag am na ay doomi góor ay mbokk yoo xam ne ñoom moom ñoom ñoo bokk bay kenn ca ñooña ku ñuy wax Sharif gilaay ak Jawara gilaay ak Eysa gilaay ak Omar gilaay waaye ki dem fële nga xam ne moom la ñu taarif war dem moo dem ca kër Mama Diofu mooy gilaay. bi nga xamee ne Mama Diofu génn ak na nag mayleem de dem si fii ci wéli ngara ànd ak gilaay ñu ñib si loolu mu ngi nekk 1834. léegi des na fii moom ba nekk fi ba mat kilifa xam fi ay soxna waaye sancoon na dëkk dëkk booba moom la ñu tuddee Hamdalaay ñi di ko tuddee sanc gilaay na baax na Babacar moomu ñeenti doom la am mooy Thierno Ndiafa ak Mouhamad Babacar ak ku ñuy wax Yumuna ñooñu ñooy ay doomam Yumuna voilà Yumuna ba warul baat bi. léegi Babacar bi mu ñib see fii bi léegi gilaa bi mu ñib see fii jaay ko ca dëkk Mama Diofu ba bi mu nekkee fii ba sanc dëkk nekk na ba mu yàgg mu sanc gilaay boobu foofu la imam gagné aduna de 1936 xam nga naa la ñëw na fii 1800 daamam ñëw na fii gilaay ñëw na fii 1834 waaye imam moom mi ngi judd 1936. loolu toll na fukki fan ak juróom-ñett ci février de bisontil. imam Kabir bëri gannaaw boo xamee ne am na juróom-ñaari at la commencé jàng ñu ne mi ngi jàngee ci ko ñëw Sadio Touré wala Antouman Touré kon moom dëkk Touré Touré yàgg naag ñoom moo tax ba tey Touré Touré yaa fi benn gisuma sëriñ
legi bayam je ko na sanki gina ay gogu moy serigne isa bari dem wi dem ñawara lolu mu ngi nek 1940 bi nga xamé ne mom dal na jang ba 1946 la je ko sanki gina ay dem ñawara da ñaar fakk fan ak juroom ñaar ñaar fakk fan ak juroom ben ci mai 1945 te bisu tala imam kabir bari nek la fofa ba 1950 la bayam genné aduna bi bayam genné aduna ba 1951 ci 108 fukki fan ñaar fukki fan ak ñent yi bisu aljuma la jé ko ñawara del ci wat fi ñi wéri nga jangam alquranam nak mu ngi dem ci suratul araf waye imam kabir bari jëlé ko na fi dem ndakaru po jangi ci ko ñaw xarno amidu ci mu dekk fanay koko moko jangal lafdar yi ak lenn ci téré ba 1960 gëna ko bayam gaajo la fi jé ko dem dakaru waye mi ngi ñibsi fi 1960 bi mu ñibsé def na fi juróom benn xat yoo xam ne ubbi wu daara ba 1966 la ubbi daaraam gii ba 1968 le imam bi fi nekkoon ñi koy wax xamadi xam problème ci jumaa ji bisu aljuma da ñaar fukki fan ak ñaar ci février dafa xutba moom yàgg rek mu bàyyi xutba bi taw imam mu ñëw mottali xutba bi mottali julli gi ba aljuma ji kenn topp da ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci février dañ ko jox jumaa ji maam loolu ñu ko jàngale léegi diggante ñaar yi fi mu ñëpp see ak fi mooy sampee daara bi ana lu mu doon def booba jamono boobu mi ngi wër ci kilifa yi muy dégg ci réew mi ana kan la mën a wéedu pour mën a tasaare lii nga xam ne moom la ko yàlla dénk muy fayru ilahiya bi ci gannaaw loolu la da ko gis sharif yunusa alaaji yoonu sa dem léegi imam bi muy jàng nag bokkoon na ci li ko sëriñam daan defloo bisu alkamis ci guddi mu xoo ko mu ñëw mu ne ko dama bëpp nga waxal ma bànjul lu fa xew tey su imam bañee na du ko wax mu dóor ko tax na ba ma jigéen lu mu ne ko bu ne ko bàjju dafa xaw tey rek mu ne ko nangam moo fa xaw boo gisee ko jee ko bàjju di loolu lay wax sëriñam boobu nga xam ne moo ko doon jàngal moom itam nitu yàlla la ku baax mu ngi dëkkoon culiñ waaye xamoon na bis mu jàll fii dem bànjul ba muy dëpp da wàcc ci féeri bi rek tartes daaru waa féeri bi defaree ba mu jógee ba fëgg ak pëndëm ne ah li xew de bëgguma xool waaye lii la yàlla dëgal ca su bëgg wala ca gënaaw su bëgg la gaal bu ko suuf imam kabir bari xam na juróom ñaari ijaasa ci tariqatu tijani ijaasa yooyu ba ca jekk mooy ijaasa bi nga xam ne ahmad dem sokoon moo ko jox suñu maam ma nga man koy sàllal ngeen baax ma suñu maam suñu sëriñ borom xam-xam bu mag bi nga xamante ne moo sara alquran def ko muy fanweeri mu jël ak ñett ci niñ ma ko nettalee moom ma sëf jaan feeñu ne ko joxal mohammad imam kabir bari ijaasa
mu jox ko ijaasa boobu mooy bi ci nekk. Bu ñu topp moo di Sarif Kéba Aïdara Burfut jox na ko ijaasa. Ku ñëw Mamad Bokar ca Kahidi jox na ko ijaasa. Ku ñëw Mamad Kabir Bari ca Morog jox na ko ijaasa. Ku ñëw Mohamed Mahmoud ca Murtani jox na ko ijaasa. Ku ñëw Sëriñ Murtaba ca Louga jox na ko ijaasa. Yëpp ijaasatul mutarax la, benn bi ci ijaasatul muqayyad. Ñu dafa ñëw nag ci Sëriñ Yunus a dem nii nga xam Alhaji Yunus a dem jox na ko ijaasa. Ba compté bi mooy juróom-ñaari ijaasa yoo xam ne Imam Kabir Bari xam na ko. Kon du ñu sikkaat ne ndax tu yàlla wala déet. Bu ko defee ci yooyu Imam Kabir Bari lu tax nag ciir yi mu doon jàng du jeex lax day wi rek pour la ci jeexal. Taalib yi dañuy wax ñu ne képp koo xam ne téere boo tàmbali bu jeexul dooma doom xam-xam. Moo tax ñun ñàkk xam-xam yëpp loolu moo ñu ko xañ. Parce que fii yow téere bi jeexul mënoo ko ñu mënoo koy bàyyi kon yow doom xam-xam. Moom ndax dayu rek la jeexal alquran bi jeexul. Kon la tax jeexul du wul ñàkk a xam. Parce que ñu jàng alquran te jeexul bëri nañ. Mën naa laa waxee ni Ibn Arabi Damraay waxu ma ne sax moom jàng waaye soo ko bindaloon Ibn Arabi Damraay sax du ko xam. Boo ko bindaloon boog laay laay la laa xànnoo leen. Kon Imam Kabir Bari lii lañ ci bëggoon a waxtaanee muy lu tuuti loo xam ne lu jaroon ay mujjanoon la. Parce que nit balaa ngay topp ki ngay topp da ngay xam moom mooy kan. Buñ la nett lee ne la pour koo xam ne yaa ngi toll ci taara di jàng nee na lu xaw bàjjul dama la wax la fa xew am na loo do. Ñu ne jàng na alquran jeexut waaye firi na ko fii am na lu mu doon. Parce que taalib yëpp koo ci laaj ku nekk dana jàng ba jàng ay lu maay tax sa moom xam moom. Waaye ñëpp yëf yi duwul ne yow li nga comme li ma benn waaye waxoon ci Gambie mu ne Gambie duñ fi lëggee ngir li ma xam. Maanaam jàng naa ba am këy sànqal mooy tax ma lëggee mu ne ma Gambie duñ fi lëggee ngir li nga xam danga fay lëggee ngir ñi nga xam. Te benn way kon noonu na xalaqalaahu ri wa xalaqa lil xurubi rijaala wa rijaala li xasatin min zaribi wa xalaqalaahu lil xurubi rijaala wa rijaala li xasatin min zaribi. Yàlla dafa am ñu mu defar ñoo xam ne lu tax mu defar leen mooy bu ger bi am. Loolu nag moo dal Maba Diop. Parce que nee naa la kii noonu na ko bul ger lu ñu ne heure sangam. Maa ne ko ba ma àgg heure sang ba ma àgg barab sangam loolu la tolloog dat sangam nga dem a taal ger bi moom mu yàggam sa ko. Kon moom ragalu doon. Yàlla dafa am ñu mu bind yoo xam ne lu tax mu bind leen moo di pour nangam. Am na ay ngéen yóbbee ñeme yoo xam ne pour bu fi benn bool des. Am ñoo xam ne lu tax mu bind leen mooy pour bu fi xam bu fi benn xam-xam nangu ci maam nag ñuy ne bokk. Parce que jàng na risaala jeexut. Li tax jeexut mooy xam na ci loo xam ne moo fuuf li ki ko taalif xamoon ci xam-xam bay bind téere bi léegi boobaa dootu jar àgg bi danaa ko doon taalif lim dencoon ci xam-xam ba tax moo ko tax a toog di bind téere bi yow amalu boobu du ko jar lawal noonu beneen noonu beneen noonu. Kon lii lañ bëggoon a jàng la rek ci Imam Kabir Bari parce que nit la koo xamante ni jaar na ñu xam ko loolu lu am solo la. Ci comme nu ma ko gisee tey sama sëriñ moo ma ko nettali moo ma ko nettali lu yàgg defe naa lu mu néew ne war naa man ay juróomi at juróom nangam yàgg. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp
bu fekkee jur nañ ci taare bi nag parce que gis na duwul na loo xam ne dama war na fenn fi kayit andiw ko kayitam xanoo waaw dax ma ko waxoon bu yàgg boo xam ne dañu amoon lu ñu soxloon ci imam ma dem xam mu nettali la ko ma bindoon ko bu yàgg waaw lii nag lañ bëggoon a leeralaa rek parce que man ci sama gis-gis am na solo bu baax ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.